asalaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyu di leen dalal ak jàmm Sen Sport 221 the best sport channel. Boubakary Soumaré léegi joueur Leicester City la officiel na tey jii ñi nga xamante ne ñoo de Leicester City daal dinañu fesal li nga xamante ni mooy xibaar bi. bu ngeen fàttale ko nag ay jamono ci ginnaaw de kayiti xibaar yi xamle woon nañu ne accord amoon na ci diggante ñaari club yi muy Lille ak ñi nga xamante ne ñoo di Leicester City. tey ji nag la transfert boobu la di soog a officiel kon ki nga xamante ne mooy Boubakary Soumaré dina fekk ji ki nga xamante ne mooy Nampalys Mendy. lii nag di wane ne ki nga xamante ne mooy Nampalys Mendy joxtu bi jot na ngir mu mën a génn club boobu nga xamante ne mooy Leicester City. ndax jàpp nañu ne concurrent bi nga xamante ni amoon na ko rek jamono yi moom ki nga xamante ne mooy Nampalys Mendy amul woon temps de jeu mën nañu wax ne saison bii ñu weesu li mu joué bariwul tey ji nag ñii di Leicester City daal di signé waat beneen milieu de terrain bi nga xamante ne mooy Boubakary Soumaré te muy joué même rôle que ki nga xamante ne mooy Nampalys Mendy. kon jamono yi leer na officiel la ki nga xamante ne mooy Boubakary Soumaré comme ni ñu leen ko waxee léegi joueur Leicester City la dina évoluer ci li nga xamante ne mooy English Premier League bi ci saison yi ñu dëkkmal signé na contrat bu toll ci juróomi at bi nga xamante dina ko téye foofule ba 2026 moom nag saison bi ñu génn rek dal dina jouer lu toll ci 40 match ak ñi nga xamante ne ñoo di Lille ñu ngi ko formé fi nga xamante ne mooy Paris Saint-Germain en 2017 nag ci la dal di ñëw fi nga xamante ne mooy Lille gi nga xamante ne tey jii foofu la jógee dem di fa la nga xamante ne mooy ci Angleterre ci club bii di Leicester City. Sofiane Diop moom itam kayiti xibaar yi xam nañu ne jamono yi mu ngi ci bëtu ñi nga xamante ne ñoo di Borussia Dortmund bu ngeen fàttale ko Dortmund nag fan yi ñu weesu wala niki démb rek ci la ñu jaay seen joueur bi nga xamante ne mooy Jadon Sancho mi nga xamante ne daal dinañu koy jaay ñi di Manchester United. kayiti xibaar yi xam nañu ne ñi di Borussia Dortmund ñu ngi jéem a lijjanti koo xamante ni xëy na dina mën a remplacer kii di Jadon Sancho foofu nga xamante ne mooy ca Dortmund. muy sukkandiku ci kayiti xibaar nag ki nga xamante ne mooy jeune milieu de terrain bi di Sofiane Diop toll ci 21 ans bokk na ci ñi nga xamante ne jamono ñii di waa Borussia Dortmund ñu ngi koy bàyyi xel kon ki nga xamante ne mooy Sofiane Diop amaana dina dem fële ca Bundesliga bi ci club bi nga xamante ne mooy Borussia Dortmund buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. waxoon nañu leen ko fi barki démb ki nga xamante ni mooy Toni Kroos benn kayiti xibaar xamle woon na ne dina dakkal li nga xamante ne mooy carrière internationale am ak ñii di waa Allemagne tey jii ñi nga xamante ne ñoo di kayiti xibaar yu sakkan bind nañ ci ki nga xamante ne mooy Toni Kroos ci jëmi boppam sax dal dinay bind benn lettre posté ko ci li nga xamante ne mooy ci internet bi di dal di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoo di fans yi di leen xamal ne carrément kat jamono dal dinay dakkal li nga xamante ne mooy carrière internationale maanaam dootul jouer ak équipe nationale bu Allemagne li mu wax moom ki nga xamante ne mooy Toni Kroos mooy day concentré wu ci li nga xamante ne mooy ci li des ci carrière am ak clubam bi nga xamante ne mooy Real Madrid. ki nga xamante ni nag mooy Ansu Fati moom jamono kayiti xibaar dal dinañu xamle ne dal dina jot feu vert maanaam green light xamal nañu ko ne jamono yi moom Ansu Fati tane na maanaam donte ne wéragul waaye mën na tàmbali li nga xamante ne mooy entraînement yi buy sukkandikoo ci kayiti xibaar kii di Ansu Fati ci le 12 juillet bi nga xamante ne ci la waa Barcelone war a reprendre li nga xamante ni mooy saison bi maanaam tàmbali li nga xamante ni mooy pré-saison bi Ansu Fati daal dinañu koy xamal ne carrément mën na tàmbali li nga xamante ne mooy entraîner tàggatu ak équipe boobu nga xamante ne mooy FC Barcelone. bu ngeen fàttale ko nag moom Ansu Fati dañu ko opéré woon mën nañu wax ne daanaka daaw ba ren wérul waaye nag jamono yi buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi am nag tan ba jamono yi docteur yi daal dinañu koy xamal ne moom Ansu Fati mën na tàmbali li nga xamante ne mooy entraînement am waajal li nga xamante ne mooy saison bi buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar la 12 juillet bi ñu ngi koy séentu foofu nga xamante ne mooy ci Barcelone ak équipe bi ngeen ñu waajal saison bi ñu dëkkmal. El Clasico dina am ci mois de juillet bii la 20 juillet lay doon buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi Clasico bi nag ñu koy football mooy ancien joueur Real Madrid ak ay ancien joueur FC Barcelone ñaari club yi kat seeni légende yi ñoo war a jouer le 20 juillet bii ñu dëkkmal fële nga xamante ne mooy ci Tel Aviv di capitalu Israël buy sukkandikoo ci kayiti xibaar yi le 20 juillet bii ci la ñii di waa Real Madrid seen ancien joueur yi ku ci mel ne Zinedine Zidane ak ay naataangoom ak Ronaldinho ak ay naataangoom dinañu jouer li nga xamante ne mooy benn match boo xamante ni war na dox seen diggante le 20 juillet fële lay amee ci Tel Aviv nekk ca Israël. Borussia Dortmund kayiti xibaar yi xam nañu ne ñoom kat club boo xamante ne bu man business lañu ndax kat buy sukkandikoo ci kayiti xibaar yi ni nga xamante ne noonu la ñuy jëndee ay joueurs ak ni ñu koy jaayee xam nañu ne bokk na ci club yi gën a mën a business jamono foofu la ci Europe ndax buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi kii di Ousmane Dembélé Pierre-Emerick Aubameyang Christian Pulisic ak ki nga xamante ne mooy Jadon Sancho yëpp suñu leen boolee mu ngi kosoon ñii di waa Borussia Dortmund lu toll ci 32 millions ci xaalisu Angleterre mooy livre sterling 32 millions d'euros ci la ñu amoon ki nga xamante ne mooy Jadon Sancho Ousmane Dembélé Pierre-Emerick Aubameyang ak Christian Pulisic 32 millions képp la leen kosoon waaye jamono yi buy sukkandikoo ci kayiti xibaar yi gannaaw bi ñu leen jaayee am nañ ci lu toll ci 309 millions de livres sterling maanaam 400 millions d'euros yu tegal jamono yi ñii di wala 300 millions d'euros yu tegal ñii di Borussia Dortmund dal dinañu koy am
ci ñeenti joueurs yi nga xamante ni moom la ñu leen limal léegi muy Jadon Sancho mi ñu jaay démb, Ousmane Dembélé ma ñu jaayoon Barcelone, Pierre-Emerick Aubameyang ci Arsenal ak Christian Pulisic Chelsea Football Club. 309 millions de livres sterling moom la leen ñii di waa Borussia Dortmund dal di jaayee te ñu ngi leen jëndee woon lu toll ci 32 millions d'euros. ki nga xamante ne mooy Greenwood bi nga xamante ne moom joueur Manchester United la muy Mason Greenwood kayiti xibaar yi xam la nañu ne jamono yi Jamaïque nag xëy na moo nekk origine am jamono yi kayiti xibaar yi xam la nañu ne ñu ngi koy Thiès ngir mu war leen mën a représenter ci li nga xamante ne mooy compétition internationale yi. kon ki nga xamante ne mooy Mason Greenwood bu Manchester United amaana dina changer li nga xamante ne mooy nationalité am dem jouer ñi nga xamante ne ñooy Jamaïque gi nga xamante ni foofu mooy origine am buñ sukkas ndekoo ci kayiti xibaar yi. André Silva nekk attaquant international portugais bi nekkoon fële ca Francfort kayiti xibaar yi xam la nañu ne jamono joueur Red Bull Leipzig la. Leipzig dal dinañu signé ki nga xamante ne mooy André Silva nekk attaquant bu xarañ bi nga xamante ne ñu ngi ko signé fële ci Eintracht Francfort lu toll ci 23 millions d'euros la ñu ko signé moom ki nga xamante ne mooy André Silva war a dem foofu ca Red Bull Leipzig. Lionel Messi kayiti xibaar yi xam la nañu ne jamono Paris Saint-Germain dugg nañ ci dossier am bu ñu fàttale ko nag Lionel Messi jamono nekkul ci contrat mën nañu wax ne nekkatul joueur Barcelone ci fan yi ñu dëkkmal wala ci fan yi ñu nekk ndax depuis le 30 juin bii ñu weesu ci la contrat am ak Barcelone jeex tàkk. jamono yi Messi nekkul ci benn contrat buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar nag ay fan ci ginnaaw waxoon nañ leen fi ne accord amoon na ci diggante Barcelone ak Messi ngir ñu war a mën a renouveler seen contrat waaye ba fii ñuy waxee signé guñu dara amagul dara lu officiel. jamono kayiti xibaar yi xam la nañu ne ki nga xamante ne mooy George Messi nekk baayam mooy baayu ki nga xamante ne mooy Lionel Messi. jamono yi mu ngi am contact ak ñii di waa Paris Saint-Germain jamono yi Paris ñu ngi def ay pexe ngir war a mën a jël ki nga xamante ne mooy Lionel Messi mi nga xamante ne jamono yi bu ñu ko soxla woon duñ ci fay benn dërëm ndax nekkatul ci contrat. ki nga xamante ni nag mooy milieu terrain Chelsea Football Club bi nga xamante ne mooy Billy Gilmour moom nag kayiti xibaar yi xam nañu ne Chelsea Football Club dañu koo daal di able fële ca Norwich City moom ki nga xamante ne mooy Gilmour ngir mu war a mën a am temps de jeu foofulee ndax kat moom joueur la boo xamante ne ku xarañ la waaye daal jamono yi manqué temps de jeu waroon na ba Chelsea Football Club jamono daal dinañu koy abal Norwich City gi nga xamante ni ki ren ji dañoo daal di monter ci English Premier League bi moom Gilmour mii nii Premier League bi ci lay évoluer ak club bi di Norwich City buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. dañu koy jeexale ak li nga xamante ne mooy Euro bi match yi nga xamante ne xewoon na tey jii ci quart de finale yi ñi nga xamante ni nag ñoo di Belgique ñoom dañoo dal di toog ndax Italie ñoo leen dal di dóor ñaari bal ci benn 2-1 la Italie dal di dóor Belgique jamono yi Belgique sax tey jii ñu doon joué sans seen capitaine bi nga xamante ne mooy Eden Hazard comme ni ngeen ko xamee dafa amoon blessure wérul Kevin De Bruyne nag moom dellu si woon nag waaye taxul ma mën a dimbale ay naataangoom ci jongante googu leen ndax dañoo ñàkk 2-1 Italie nag jamono yi mën nañu wax ne 32 match yi mu ngi koy tegale te kenn dóorul ko fanweeri jongante ak ñaar Italie football na ko ba tey jii ñu waxe amul kenn ku ko mën a wàccee tey jii dal dinay wàccee ñi nga xamante ñoo di Belgique ñoom qualifié nañ ci demi-finale yi beneen match bi ci quart de finale bi doxoon diggante Espagne ak Switzerland muy Suisse waaye nag Espagne ñoom dañoo dal di dóor Suisse gannaaw bi ñu defee 1-1 dem ci li nga xamante mooy tiro au but yi Espagne dal di éliminer Suisse jamono yi moom itam qualifié na ci demi-finale yi kon demi-finale bu njëkk bi nga xamante ne xew na ci lii di Euro bi mu ngi war a dox diggante Espagne ak Italie moom mooy première demi-finale bi nga xamante ne xew na match yi nag dinañ ko wéyal ni ki suba ndax kat ñii di Ukraine dinañ jouer contre Angleterre beneen match bi war a dox diggante République tchèque ak ñii di waa Danemark loolu mooy ñaari match yi nga xamante ne des na ci quart de finale dinañ ko amal ni ki suba benn match bi 16h lay doon beneen bi 19h comme ni ngeen ko xamee. Copa America bi moom itam tey jii waxoon nañ leen ko tey jii dinañ tàmbali li nga xamante mooy quart de finale Pérou Paraguay mooy doon match bu njëkk bi tey jii beneen match bi nag war a dox diggante Brésil ak Chili boobu moom 0h lay doon.